94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaara mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitum réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal man daal xam nga lan moo ma jaaxal bi ma defee samay analyse def samay constaté daal di seetlu bu baax a baax ci candidat yi nga xam ne ñoo war a dem élection man li ma ci gën a jaaxal mooy candidat bii di Bassirou Diomaye Faye moom mbooloo mi foo tourné fu nu jaar daanaka mbooloo mi dañ koy dar te ñoom Bassirou Diomaye Faye nekkul ci biti moom kenn gisu ko lu dul rek maanaam ngeen baal ma suqi Ousmane Sonko yi maanaam ñi nga xam da leen a placé ñooñu képp la ñuy gis te ñooñu fu nu jaar ndiiraan mi topp leen te ñoom ñaar kenn nekku ci kan ñoom bu ñëwoon moom nan lay mel. voilà maanaam Bassirou Diomaye Faye kenn gisu ko kenn gisul Ousmane Sonko te campagne yi commencé na te maanaam fu ni fii Bassirou Diomaye Faye fi jaar day mel ni Bassirou Diomaye Faye nekk ca oto ba maanaam mbooloo mi day fees del loolu nag lan la xamal lan la maanaam sénégalais wala doomu aadama wala yàlla suñu borom ci boppam moo bëggul ku ñuy néewal doole voilà suñu borom maanaam suñu borom bu fekkee dafa bind jaam bi mu am lu mu dogal ci moom am ñoo xam nanguwun dogal boobu noonu dañuy sonn goo xam ne nii duñ ci mën a dara loolu nag mooy feeñ nii dogalub suñ borom mooy feeñ ci ñii nga xam ni dañ leen a néewal doole loolu bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamul loolooy li am parce que maanaam da ngay dem ba ni est-ce que ñii sax ay doomu aadama lañ rek waaw parce que yàlla lu ne mën na ko mane na ko fu nekk mane na ko fi na da nga dem ba maanaam jàpp ni ñii ay doomu aadama dong lañ fekk am na ñeneen ñu ci rax ñoo xam ne sax du ñuy doomu aadama waaye dañ jër jëmmi nit ak yépp nekk ci biir mbooloo mi loolu yépp yàlla suñ borom képp koo xam da laa namm def la dara ay nit taaw fale suñ borom nag foofu lay gën a mën a nag wane boppam bu baax a baax te loolu nag gis nañ ko nag ci campagne yi nag ñoo xam ne gisuñu leen kenn gisu leen te ñoom fu ñu romb ndiiraan mu topp leen voilà te boo xoolee sénégalais yi ñoom ñoo bëggul ku ñuy néewal doole sénégalais moom man ngaa def lu nekk waaye boo néewalee doole dañ lay wan seen bopp maanaam da ngay xool rek ci 2011 2012 ba fi Abdoulaye Wade nekkee rek bëgg a def na ko sudul noonu Macky Sall gars yi dañ koo jàppale ndax boobu dañ ko doon néewal doole ñëpp jàppale ko waaye dafa mel ni loolu moo ñëwaat xam nga jamono moom dafay répété wu saa su nekk voilà loolu kon c'est parce que lan la mooy mi ngi feeñ nii ci campagne yi mi ngi feeñ ci côté yëpp nag. waaw sondage bi moom bu fekkoon dañ ko doon xool ci côté yëpp maanaam ñii moom gañe nañ bataay bi moom bu yàlla fekkee yàlla rek a bëgg bu fekkee dëgg rek la yàlla bëgg maanaam bu fekkoon dañuy xool ay sondage ci mbooloo yëpp ci plateforme yeeg yëpp ci sondage yeeg yëpp kenn ku ci nekk fa nga toll ak sa dayo mooy maanaam Bassirou Diomaye Faye loo xam ma gañe na leen waaw dëgg fa yàlla mbooloo mi nag bari na lool damaa xamul nag ba xam nit ñi jëli nañ seen i carte d'identité niñ ko toppee est-ce que noonu lañ koy wootalee xam naa nag ñu bari loolu lañ bëgg voilà ndax fi mu toll ni mbooloo mi li muy bari carte d'identité moo ëpp solo ndax carte d'identité yi mooy fal mooy folli kon yaakaar naa ni mbooloo nag baax na ngay dem mbooloo topp sa ginnaaw moom dal na xel loolu sax waaye ngay dem mbooloo topp sa ginnaaw kenn topp sa ginnaaw loolu moom wax dëgg yàlla dalul xel moom waaye en tout cas daal lu ci mën a am mooy Bassirou Diomaye Faye daal ak Ousmane Sonko daal am na lu leen yàlla dencal. waaw parce que ci mbooloo mi rek nga koy xamee voilà mbooloo moom fu nu daw dëgmal jëm fa rek bay bu nga xam ne ndax kenn ku ci nekk da nga koy xool ci président bu ci nekk fa mu jaar ba doon président avant ngay doon président bi ngay campagne ñi la daan topp voilà foofu ngay xamee ni kon am na lu yàlla namm ci yow te loolu nag nit ñëpp dañ ko war a nangu xam nga ñun ay jaam rek lañ mënuñu fee dund téeméeri at yaakaar naa ni téeméeri at bi comme benn fan ndax fii moom dafa am ay saa am ay espace yooyu noonu wala ñuy wax ay marde ki wala di tudd ay bis ak yooyu mais fële amu fa waaye nag ci biir loolu noonu ci leen liggéey li ñuy liggéey muy àdduna bi ñu nekk nii voilà kon nit ku nekk nañ ko nungul li ko yàlla defal voilà bu fekkee da ngaa bañ dogalu borom bi da ngay sonn mere ñëpp nag voilà da ngay sonn ba pare da ngay mere ñëpp te fekk ñooñu ngay mere seen yoon newu ci ndax yàlla mooy doxale noonu ay mbiram te doomu aadama yi dafa cee am ñoo xam ne ni ay xaritu suñ borom lañ
la suñ borom naree tànn, ndax doon roi wala doon buur ab tànneef la tànneef. voilà boo doonee président wala nga doon buur tànneef la. voilà doon roi daal wala nga doon président wala tànneef la suñ borom mooy xool ci jaamam yi ku ko ci neex mu daal lay yëkkati ca kaw seng. du jàmbee ko def de suñu borom mooy def loolu. voilà moo tax ñu ne la boo xoolee suñu borom daane ko ñu bari dañ naan suñu borom day gën a lante ngeen baal ma day gën a lante ak jaam ñi. waaw parce que li problème bi mooy fi mu toll ni fii rawante bi nekk fii lu ko raw moo am fa la ñu jëm. fi na rawante bi ngay gis fii ñii am ay immeuble ay étage ay kër yu bari ñii am ay bateau wala ñii am xam nga ñii mën a xëy fii dem mën a xëyee fii dem France añ yi fa dem adduna bi wër ko ñëwaat toog maanaam noonu nga xam noonu lay yombee ñenn ñi ba mu mel ni ndox noonu la jafee ñenn ñi ba maari day tali. maanaam ni la saakub ceeb yombee noonu la tëwee ki nga xam ne ni ab saakub ceeb bu ko gisee dañ ko may wala ñu sarax ko voilà dafay am. loolu nag dafa ko suñ borom daf ko mooñaale doomu aadama yi. loolu day wane dëgg dayoom day wane dëgg ni mu toll. voilà nga xam ne kenn mënu koo natt suñ borom kenn mënu koo xiyaas. voilà moom mooy ki nga xam daal mooy dogal. voilà waaye en tout cas daal gën a lente gi fii nu ko raw noonu la amee fële ñu jëm ëllëg. voilà ndax gis nga ko sutante beeg ëppalante beeg yëpp loolu yëpp mbiri suñ borom la. kon suñu borom bu tànnee ni kii tànneef la boo ko nungul wut yow jaam bi da ngay sonn. te yaakaar naa ne mag ñi daan nañu wax naan suñu borom bu rëddee nga effacé ko mu rëddaat nga effacé ko dina la effacé rëddaat. waaw dana la effacé ba pare rëdd sa kaw ñetti yoon. voilà kon yaakaar naa ni nañu bàyyi xel bu baax a baax dafa am loo xam ne ni doomu aadama moo ko moom am loo xam ne yàlla suñu borom moo ko moom. ndax nit ñi moom képp ku ñu dëgmal rek képp ku ñu topp rek bàyyil xel bu baax a baax kooku noonu. bul ci doxee dëgg xët bu ci doxee doole bu ci doxee mer xoolal bu baax a baax kii lan la ko nit ñu toppee. voilà xoolal fa nga nekkoon yow ba fi nga agsi tey xoolal li nga doon tey ak ba nga doonagul dara. voilà xoolal ba nga amagul sax ab dërëm tegagul sa loxo nga dem ba mën a yor ay milliards. xalaatal foofu noonu nga xam suñ borom rekkee suñ borom te milliard boobu mu la jox noonu balay ngoon mën na koo nangu ndax bu la faatee nangu na ko ci ñeneen la jëm. voilà yow perte nga ko oto yu rafet yeeg defar sa yaram ak tëdd ci lal yi nooy yeeg di dem dëkk ak yooyu yëpp suñ borom faaliwul yooyu. ngeen baal ma suñ borom moom li mu xam mooy fi nga toll rek ak sa waa jamono defal li nga war a def. voilà te bul soxore kenn te bul iñaane kenn ndax loolu boo ko defee rek da nga dugg ci musiba boo xam doo xam foo koy waxee ji.